أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yu siweul.net noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di amaan mbégte bu baax ak kontaan di ñëw di ànd ak yéen ci seen jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen bi koor yi tàmbalee ba léegi tey ñu ñëw ci guddik juróom-ñeenteel gi ci naafile yi nga xam ne Serigne Chouaïbou radiyallahu anhu indi na ko ci téeram bi di Xuratul Ayni guddik juróom-ñeenteel gi nag Serigne bi di ci wax ne képp koo xam ne da ci julli mu julli ci ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas mi qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaari rakka bu ñu nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas fukki yoon ak ñaar muy 12 fois sëriñ bi wax ne képp koo xam ne def na ko dana wépp xaraf woo xam ne jàng na ko ci des na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junni at te dana mel ne koo xamee ne dafa leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp juróom-ñaar fukki at yu mat sëkk yoo xam ne daleen ko leel ba pare boole ca màndal leen ba pare woddu leen mel na ne it ku goreel junni jaam te bu ñaanee yàlla dana ko nangu te bu dekkee ëllëg dana dekk wàlle ak leer te buy jéggi saraat day gaaw ba mel ni ak melox te des na ko ramloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeeyoon na leen kon loolu mooy ngënee li guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ba defeen tawfiix ba ñu mën ko taxawee te gën yaa rafet aw taxawee tamit nangul ñu dineen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jotaay insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين